amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal jotaayu xibaar yi dañuy àddu ci kàddu yi nga xam ni waa Sen TV daal di nañu koy fësal ñeel ki nga xam ni kon moo daal di fekkee taalibe bi ñu wax ni kon dafa daal di faatu jamono joojee sax nag ay wax ma ngi ca yëkkatiku ñeel kon na mu faatoo bu ñu sukkandikoo ca moom mu ni kon ka ko doon jàngal alxuraan ak soxnaam jot nañ leen jàpp ndax ñoom seen loxo laale na ci mbir mi mu mel ni sax nag mbir yi fi mu nekk nii kon gën na rek doy waar ñeel kon jàpp bi nga xam ni jàpp nañ leen ndax jamono ji ñoom ñëpp ñi ngay àddu kon ci xale bi nan la daal di faatoo. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëg ci ay kàddu ni nag daal di nay bind ab livre rouge nag daal di koy rek jegleel Macky Sall mi nga xam ni def na fi lu toll ci fukki at ak ñaar fii ci réew mi ginnaaw kàddu yu mu yëkkati nag ñeel kon rek li nga xam ni moom lañ doon waxtaanee tey jii ca nag pencu ndaw réew ma bëgg rek jëlee fi CSE ak HCCT ca nag député yi ñoom la ñu daal di rek gis mooy ni kon Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daal di day fësal kon bile livre nii dana ko rek daal di joxe ndax ginnaaw waa APR kon livre blanc la ñu teg moom député bi daal di nay wax nag la mu gis jëm ci comportement yi nga xam ni Macky Sall def na ko ñeen itam rek taxawaay bi ñaawlu na ko ca pencum ndaw réew ma mu ni kon ci livre rouge bi dina ci wax rek jëm ci scandale yi nga xam ni am na ci wàllu justice ci wàllu suuf si ak ñi nga xam ni tëj na leen ku ci mel ni moom mile ak ki nga xam ni rek moom mooy Cheikh Béthio Karim Meïssa Wade Khalifa Ababacar Sall Alioune Badara Ndaw ca Kaolack ak kii di nag doomu Mourtala ba tax na rek ak Ousmane Sonko ak Diomaye ak ñeneen ñoo xam ni kon mu ne ñëpp ci nguuru Macky Sall la ñu dugg ji kaso moom député bi nag daal dina ci dolli nii lu toll rek ci juróom-ñetti fukki doomu aadama itam rek jot nañ leen daal di faat ba tax na 1800 détenus itam politique jàpp nañ leen te lépp rek ci nguuru Macky Sall la xewee.